attention mbokki Sénégal la nga li ko wër wëlwa dëm na këng waxi mag dem dañ tàlli mbokk yi ñoo ko déggandoo ma ne ko su ngeen ma joxee nopp garmi yi ma def si ay wurus ak i ngalam di leen fàttali seen boutique Fësën kër Maam Jaara Buso indi na leen bagage yu bees tàq yi nga xamante ni di ngeen ko di jiggaani piccum réew tey nekk soxna Maam Buso jeexal na leen boobu coono mbokk yi kon nekk kaay leen fii si boutique Fësën kër soxna Jaara Buso ma ne ko fii rek la bagage yi baax yi nekk ana suñu mbokk jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg lu baax te garanti te am qualité lool ba ne ko bu leen ko kenn nettali dem leen gaaw ngeen seeti soxna Maam Buso rawatina nag jigéen ñi nga xamante ni dañoo bëgg a bëggal seen alaaji aas wala seen i njëkkee wala seen goro yi wala seen xaytu jëkkër jeeg da koy nuru jeeg dafay am dignité am classe am personnalité ci boppam am bagage yoo xamante ni lu mu soxla du ko jéggaani boo duggee ci waañam kontaan ay waay nga dugg ci néegam kontaan nga dugg ci samburam kontaan diggal ma lii jigéen da koy nuru jeeg dëgg dafay mat fees place am classe lool ci boppam bu sañ see génn ñu ne ko gongo bu toggee ñu ne ko gongo bu toggee ba bàyyi mbaam dressé ñu ne ko awa yaay bu dee ñaareel ñu ne ko ñaareel xeetu jëkkëram kon nekk mbokk yi seen jaaxle jeexati na daw leen ngeen seeti soxna Maam Jaara fii ci Touba tali bu bees ma ne ko soxna Maam Buso loo ñu indil ci bagage yu fees ba ne ma yu toog te xeere waaye ma ne ko wax nga dëgg rek jag yu baax ji te bëgg xam lu baax ñëpp ngi pare pour xeere waaw kongo nag ana ñu bëgg lu baax te bëgg du xeeñ lu neex fii toll soxna Maam Buso indi na leen ay parfum yu classe déggal ma lii secret de famille nag ay sama xolam yi xeeti vaisselle waaw man sax maa ngi waaj a daanu leer kii moo say xoolal ma yi xeetu daraat yi rafet na di yi mu mbokk la sa alaaji aas mooy bañ dafay daw di daw ba caaka njaay ana ñi nga xamante ni dañoo bëgg di am dagg yu muyal yu extraordinaire maanaam dagg bu toog bu xeere kay am nañ fa xeetu bagage yoo xamante ni boo ko jëfandikoo yaay raw fi système maa nga raw Rihanna maa la tegal lii si mool ak jongo ba loo si xamul nekk am nañ fa xeeti pasti yu garaaw pasti ñafal ak mos de massage wi samba nday xeeti pasti yi fan la am yow mos de massage bi nag frotté am na si huile bi am na si ku nekk jigéen ñu baax ñi bëgg frotté seen jëkkër yi massage leen ba seen yaram nooy neex ba liis bu leen ko kenn nettali waay parfum yi nekk am nañ fa xeeti parfum yu xeeñ neex bu si mel ni gamme Boussoura parfum Bel Air am fa Nova am fa Pink ak mboolem gamme parfum bi ngeen bëgg rek ba ngeen a contacter suñu service commercial incha allahu rabbi da ngeen xeeñ neex ba dàq neex dara yi nag am nañ fa dara yu doy waar yu xeere yu mucc sayib dara yoo xamante ni dañuy koy pétral tu ngeen ko bëggee wala tout blanc xoolal ma samay vaisselle am nañ fa ay kaas pour couple yi nga xamante ni dañoo bëgg wéet ngir mën a kàpp seen jonxaab am nañ fa it ay chevaux yu doy waar ay bool yoo xamante ni bés boo si tëjala sa alaaji aas dafay lekk ba noppi daan la bébé li nga togg neex na am fa ay tarmus ak i kudd yoo xamante ni ak matériel yi nga xamante ni daf lay arrangé pour sa biir wàññ kon nag jigéen ñi bëgg lu baax bu leen ko kenn nit yi daw leen gaaw ngeen seeti soxna Maam Buso fii ci Touba tali bu bees rombati da ci la yéexati ñàkk la ba léegi nag suñu agence dafay yëngu su wàllum tontine nga am loo bëgg a jënd wala nga am loo soxla faxeer gaa nga contacté suñu service commercial incha allahu rabbi dina kawal lool sa njot ba léegi di yëngu nekk si wàllum habillement nee na ma pap mën a ko naam mënu ma ay jàllabi yu xeere yu mucc sayib boo xam yu góor wala yu jigéen ak xeeti saak ay dàll yu kawe la sa njott ay xeeti habillement xoolal ma samay xeeti solo yu rafet yi amul fenn fii rek ko mën a amee fàttewuñ nag ñu jëfandikoo ay collagène maanaam kenn demul ñu des fàttewuñ nag ñu yëngu su wàllum infographe maanaam ngeen soxla ay téléphones yi ñuy dessiné wala ay tableau wala ay t-shirt wala kos yu mel ni moom kon nekk mbokki Sénégal ak li ko wër mu ngoog seen boutique Fësën kër Maam Jaara Buso yombalal na leen seeni activité mën nga daal ñuy contacter su suñu service commercial si bii numéro 70 332 32 25 wala ngeen wàññi ci 76 958 18 44 mbokk yi rombati rek ci la yéexati ñàkk la foo mënti nekk njaay li koy jaay suñuy marchandise si njëg yu yomb tudd jar ngay déplacé wu suñuy livreur moo lay indil ba fi nga nekk nga daal di fay si njëg yu yomb nekk si kontaan lool continuer soxna Maam Buso moo leen di ñaanal jàmm ji sax dàkk si yéen. damay bëgg jaaxle aw ma choix bi xam naa